ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziar di jiital ci nuyoo bi sëñ Mountakha xalif général des Mourides di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér te yéen a ngi seen premier numéro émission ñun ak yéen ñu fas yéene waxtaane li nga xam ni mooy yar ndax dañoo gis ni jamono ji yar bi manqué na lool ba tax na ñu ñëw fas yéene ci waxtaan ànd ci ak ndaw yoo xam ni ñoo ngi fii ci instant sëñ bi maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw soxna si ñu ngi lay fay ginnaaw bi nga nuyoo ñu ngi nuyoo sëñ Mountakha mu yàgg fi lool di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di nuyu mboolem kilifa diine yi di nuyu ñi nga xam te ne ñoom lañ bokkal jotaay bi man nag maa ngi tudd Mbaye Sarr dëkk fii Hersent ni nga ko waxee nekk kenn koo xam te ne day xeeñcu ak yar ak i teggin ci quartier bi waaye it jaaree ko ci keppaaru Cheikhul Khadim. salaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñu fi toog ñëpp maa ngi leen di jaar Mbaye Sarr Pape Thiam Fama Sëñ Matar Awa yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. salaamaaleykum maa ngi tudd Fama Koné waaw maa ngi dëkk fii Hersent kon ni ko soxna si waxee rek maa ngi leen nuyu yéen ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant jaajëf. maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar man maa ngi tudd Matar Kañ ñu gën maa xamee ci Matar Kara di ñaan borom daaru yàlla bàyyi ko ba kanam. maa ngi lay fay maa ngi ziar ñëpp ñu fi toog di nuyu tamit ñëpp ñu ñuy seetaan maa ngi tudd Awalo maa ngi dëkk fii si kan Hersent. di leen sant bu baax ci invitation bi it tey nuyu ñëpp ñi nga xam ne maam ñu ngi ñuy gis ci chaîne yi ak ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi ñu ngi tudd bu baax jërëjëf. dañ leen di laaj lan moo tax yar bi manqué lu tax parents yi ñoo yaratul seen doom yi wala ci xale yi la ndax dañoo gis ni jamono ji buñ nee 100%. 85% yëpp dañoo manqué yar lan moo waral loolu. Soxna Awa ñu ngi lay sant ci question boobu noonu question boobu solo la mel ne da ngaa laaj lan moo tax yar gi manqué balaa loolu it dañuy ñëw ci lan mooy ak yar ba pare ndax boo xoolee yar dafa nekk loo xam te lu am solo ci doomu aadama la ndax suñu borom bi mu ñu wàccee ci kaw suuf wàccewuñu rek ngir. ñu ñëw rek daje fi mel ne ay bëy ak ay xar yu daje waaye dañoo wàcce wan ñu aw yoon muy wama xalaxtul jinne wala insa illa liya'budun sàkku ma nit ak ginne lu dul ñu jàmm ma kon mu ngi ñuy nërgën ci ak yar am organisation léegi nag bu ginnaaw bu mu ñu ci nërgënee jaarale ko ci ay diine yu bari ba niñ ko xamee suñu maam Aadama moo fi njëkk ci yonent yi ba ila axiri ba yonent yàlla Muhammad nga xamante ni ñun ñu bari moom la ñuy dundoo fii ci Sénégal diine lislaam nekk diine joo xam te ni diine ju yar ju nangoo yar nit la kon boo tënkoo ci diine rek déjà yar war naa ñëw ci yow. léegi mooy loolu ma la wax ki lay yar am na aspect bi nga xamante ni am na solo ci yow mi nga xamante ni moom yow lay yar muy waajur wi muy tamit mbedd mi muy professeur bi lay jàngal kon ñooñu ñoo amee ak yaru xale bi. professeur bi nag bu ñu ko waxee sëriñ daara bi da ciy dugg keneen ki lay jàngal métier it da ciy dugg kon ñi yar xale bari na waaye tamit ni ñuy war a yaree tamit ay façon yu bari la xañ na biir jotaay bi dinañ ci àgg bu soobee yàlla. si comme ni ko Mbaye Sarr waxee dañoo jàpp ni parents yi yar nañu dañoo jàpp ni tamit mbedd bi xale yi bu ñu génnee si mbedd mi la ñuy yaradikoo mais pas ci parents yi yar nañ bu baax loolu laa gis man. mais man sama xalaat mooy ni que léegi on est au 21e siècle c'est-à-dire parents yi léegi amatuñu temps pour toog pour yar seen doom ndax léegi jigéen ñi dañuy jug uti tout comme góor ñi jigéen ñi ñu ngi tukki léegi di daani seen doole ak góor ñi yëpp la plupart des enfants ñoom nekkuñoo ak seen parents yi daal. ñoom ni loolu noonu du aspect fondamental bi parce que nit boo nekkul ak sa parent wala aussi tamit nekkoo kan mu ki la mën a jubbanti foofu noonu cause la ndax boo génnee li nga wane seen kër rek loolu ngay wanewaat ci mbedd mi. waaw loolu tamit dëgg la parents yi am nañ ci une part de responsabilité mais c'est pas forcé que parents yi ñoo war a yar seen parce que da ngay gis parent bu yor sa doom jox ko une bonne éducation xale bi génn ci mbedd mi wane leneen ni wala nit sa papa bañ la yar nga yar sa bopp loolu tamit mi ngi ci. léegi moom boo xoolee mag ñeek xale yi kenn yarawu si ndax fii da ngay jékki-jékki benn mag saaga doom ji génn léegi loolu lay kóoru bu demee saaga war ko bu ko defee ñu ni parents yi yaruñu ko fekk yow du si parents yi ci waa kër gi la. mais yar moom nekkul parent rek moom moo war a yar di nga jàngi di nga génn te nit ñi li ñu nekk ak seen parents yi bari ba seen parents di leen mën a yar di nga génn jàngi comme kii lu mu wax rek maître bi lay jàngal war na laa mën a yar ñi ngay nekk chaque jour war nañ laa mën a yar parents yi mën nañoo bañ a yar
nga yaru ñu yar la nga génn bañ a nga yaradiku loolu ci nit la rek yaru moom ci nit la. mën ngaa dëkk ci kër goo xam ne ñëpp dañuy yaru mais yow yaay génn mel nu la neex nga dëkk ci kër goo xam ne ñëpp duñu yaru mais yow da ngay yaru defe naan daal yàlla mooy yar loolu laa yaakaar. bu ñu delloo ci li nga laaj muy yaradiku maam lan mooy cause bi li nga xam ne mën nañ ko ci liñ ciy jàngat d'abord mooy mën ngaa xëy suba ba jant so di wax cause lu war a nit ki war a mën a yaradiku ba jant so doo ko xam ndax dafa bari ay vecteurs yoo xam ne da ciy feeñ waaye li nga xam ne mën nañ ko cee wax te muy lu mat a jàpp mooy ñàkk yaru ñàkk xam moo koy teg nit ndax jamono bi nga xam ne xam nga ni boo yaruwul nangam ak nangam mën nga koo ñàkk ci sa àdduna wala ñàkk yaru gi ngay ñàkk yaru mën na laa indil ay loraange ëllëg di nga jóg ngir yaru ndax kenn ku ci nekk bëgg na lu baax ci boppam kon ñàkk a xam gi mu jiitu ci loolu beneen bi mooy ñàkk yaradiku gi nga xam ne dafay xaw a yàgg nga xam ne booy xool génération yi ñu jiitu am na ci ñoo xam ne yaruwuñu maam xamuñu woon maam yar à 100% naka la ñoom ñoonu lu màggee li conception bi ñu amoon ci yar noonu lañ yaree seen i doom conception bi lu ñuy gën di dem muy gën a wàññeeku perception bi lu ñuy gën a dem muy gën a wàññeeku ba dem ba yar day commencer disparaître maintenant mën nañ ni man jàpp naa ne ñaari cause yooyu noonu mooy waral yar manqué. mais dañoo gis ne di nga gis ñoo xam ne dañuy yaru seen kër dañ leen di yar mais buñ demee ci école bi ndax li ñuy fréquenté ci école moo ëpp temps bi ñu fay def moo ëpp temps bi ñuy def ci kër booy xool jamono ji léegi dañuy yaru seen biir kër yi dañ leen di yar ñu am ay mag yu yaru mais buñ demee école rek mel noo xam ni tegginawul. waaw loolu li koy firndeel mooy yar boo xam ne dafa des xam nga. kër boo ko dee tabax da ngay fondement tabax ba balcon def finition ak yooyu noonu ñu soog a wax ne am nga kër waaye bu dee bâtiment la kese amagoo kër bu dee fondement kese la amagoo kër kon yar bi ci biir kër gi moo des te yar dafa am ay pàcc biir kër gi daa war a yar waaye pénc mi daa war a yar mooy yaru ci biir kër yaru ci mbedd mi moom la ñuy wax connaissance ak expérience ci biir kër gi dañ naan la nii nangam nii lay doxee nangam nii lay doxee nangam nii lay doxee waaye nga génn ci biti nag gis ni biti bi noonu lay doxee. nga xam ne liñ la doon wax ci biir mook li nga fekk ci biti ñoo méngoo nga mën a boole ñaar yooyu nag mën a am yar mais fii ak ñaar yooyu boole woo ko mënoo am yar exemple bi may jox xam nga dañuy boole ni nit da ngay am yar ak teggin te yar ak teggin boo leen bëggoon a séparer mënul ne te boo bëggoon a joxe définition wu yar joxe définition wu teggin day xaw a jafe ndax ñoo ñaar dañoo xaw a nuroo waaye li lay la ci dimbali mooy nga xam ne yaru mooy naka nga war a def. maam lan nga war a xam nga xam loolu lépp teggin mooy naka nga ci war a doxee ba boo génnee maanaam nit ki du la xool ne kii de bëgg naa ko nga wax mu ne cam ndek nii la mel. sëñ Mbaye Sarr bu njëkk ba da nga daan gis gone mu génn def na ko sudul noonu xaritu yaayam wala xaritu magam teg ko ci yoon te jamono ji loolu ku ko def sa doom yaakaar naa dootoo ko defati. waaw léegi loolu li koy waral mooy dañoo boolewut suñu bopp muy benn maam ñàkk yar gi bu ñu jàpp ne rek ci xale bi la war a am ndax xaritu yaay. da daan doon yaay maam xale bi da daan am ay mooy comme ça li ma la wax professeur bi day doon sa waajur ki lay jàngal métier day doon sa waajur ki lay yar ci kër gi même bu fekkee jur la day taxawaayu waajur léegi nag waajur mooy pacte bi njëkk a metti ci ñàkk a yar li tax ñu wax ko mooy Seydina Omar dañ ko mësoon a indil benn xale bu am juróom-ñaari at mu war a dal ak yar bi mu ñëwee mu ne kii ëpp naa dal yar maam weesu na ak yar am ku ko mu indilaat ko xale bu am ñeent mu ne kooku ëpp na ba noonu mu indil ko benn liir bu tooy xepp mu ne ëpp na ñu laaj ko kan moo war a yaru kon mu ne booy yar da ngay tànn waajur mooy gàncax gu baax na nga ko jiw ci suuf su baax mooy na nga ko ji ci suuf su baax mooy waajur wi balaa ngaa yar xale bi da nga koy utal waajur da ngay fexe ba utal ko waajur bu baax bu yaru ami teggin bu dee góor di jigéen ndax tamit niñ soppee góor mu am waajur mu am soxna soo xamante ni soxna su yaru la noonu lañ soppee jigéen mu buy tànn kat mu tànn borom kër gu yaru léegi nag loolu dañ koo bàyyi dañoo bàyyi tànn ci aw yar ak ay askan ak yooyu noonu te loolu dafa am solo ci diine dafa am solo ci yaru xale bi naan di toog mooy xale bi bu demee nag ba ñu war koo
yar olof day wax naan gone dingub dugub la boo wolliwut doo góob maam day wax ne gone dingub dugub la kon baykat yi xam nañu luy dingub dugub bu foccee day foccandoo ñeent wala ñett wala juróom léegi da ngay wolli soog a mën a jug wolli mooy wàññi taati garab yi boo defee nag mu mën a jug léegi xale loolu mooy mbir mi mooy da ngay wàññi aliram ndax xale doo ko jur rek ba ko comme ni ma la waxee léegi muy ab bàyyi ma fu ko neex dem lu ko neex jëfandikoo loolu kenn du ko yare boo xoolee ci sëñ Soñ bu téereem bu am solo boobu ñuy wax Qurratul Ayni mu ngi koy wax naan gone bu amee juróomi at ci nga koy commencé nerganti muy wax lu muy laal wax bisimilah lu muy buy lekkee ay jor buy dem wanag jëfandikoo càmmoñam bu ëbbalee taf gémmiñam bu tisoolee wax alhamdulilah bu amee juróom benn at ak nañ ko war a yore bu amee ñaari at ba ila axiri ba am 18 ans nga xamante ni dafa wax ne bu demee ba am 18 ans boobu sa responsabilité dégagé wu na ci moom nga xamante ni bu julliwu dañ koy jàpp yóbbu ko ci attekatu diine ba kon wax nañ ñu ni ñu war a yare waaye it ñun ñoo jëlatut suñuy données de base. boo nee yar rek ñu ni yaay ji moo war a yar en tant que jigéen yow nan ngay jàngatee loolu. waaw ni ma koy jàngatee mooy yaay war na yar mais tamit papa it war na yar parce que tamit du ñu jigéen mooy des ci kër ga rek moom moo war a yar waaw jigéen war na yar ak doomam parce que moom lañ bàyyi ca kër ga parce que bu ñëwee doomu diw kii de doomu diw la ni moo dégg ko kii xam ne moo ngi yaay ja ñoo yam loolu rek gàcce la war nañoo xoolaat suñu bopp bu baax bu ñu génnee ñu xool li ñuy war a wax ak nan lañu war a waxee ak nit ñi tamit parce que yar dafa am solo yar mooy loo xam ne dafa am solo ci doomu aadama parce que boo génnee yaay représenté seen kër noonu mel ci mbedd mi dañuy jàpp ne seen waa kër noonu lañu mel man loolu laa gis man. waaw wax nañ ko sànq nee nañ léegi jigéen ñi sax toogatuñ ci kër yi ba yar. waaw dëgg la parce que dañ ne parité la ñu wax parité kon nga ça veut dire kon fu góor gi demee liggéey rek ñun jigéen ñi war nañoo tax suñu sër dem liggéey tamit parce que à chaque fois boo dëkkee di ñaan rek ki ngay ñaan da lay jéppi kon looloo tax yaakaar naa jigéen ñu bari di tax seen sër pour dem liggéeyi. est-ce que du tamit loolu mooy rôle bi moom mooy cause bi. waaw loolu dina ki jouer parce que doo am temps pour yar sa doom lu ëpp bon yi la ñuy bàyyi ak seen doom yi bon yi mooy yar dañuy dem ba duñ seen doom yi duñu xam seen yaay seen bon yi la ñuy xam man gis naa si yu bari sax ñoo xam duñu wax sax seen yaay bon yi la ñuy wax yaay seen turu yaay la ñuy jaar éducation bon bi la ñuy yore. dañuy dugg ci li nga xam ne mooy ñàkkum yar bi lan la mën a jural tey ak ëllëg. man sama xalaat mooy ni que ñàkkum yar mi lim la war a jural bari na parce que buñ toogee fii di ko wax tamit duñ fi jug ndax mën na la xañ lu bari li ñuy wax rek nit boo yore di ko mën na laa xañ sa wërsëg ak yeneen ak yeneen. loo def li ñu la defloo sa kër doo ko def te boo génnee ci àll bi li ñu la defloo danga koy def. ñun suñu doom bu defee dara li ñuy njëkk a def jàpp dóor xas saaga loolu tamit du yar dañoo jàpp ne loolu yar la mais du yar dañoo wax bu njëkk tante da daan yar et tout mais imagine toi ni jàpp sa doom dóor ba muy bëgg a dee neexul ci xol nga laaj ko lu mu def mu ne laaj ko xam nga kooku yaru sa doom déjà xale boo ko jàppee di ko dóor day dër kiis kenn neexu ci xol ñu jàpp sa doom di ko dóor te waxuñu la lan moo tax ak tamit xale boo koy def dara pour nga yar ko jéem a la xam li muy def lan la ba pare mais nit ki munoo ñëw naan da nga koy yar te xamoo ci lu muy dund lu bokkul la ñuy jaawale muy ku noppi ak ku yaru bokkul nit da ngay gis nit ku ni pat fekk yaruwul kooku su waxee nga bàyyi kon defe naa ne daal yar moom lu yàlla di dugg ci biir nit ki la. mam ñàkk yar li muy jur ci doomu aadama bi ba xool jamono bi fi mu toll ñun dañuy wax naan on est au 21e siècle li ñu gën a bëgg tey mooy épanouissement nit ki tey amul lu mu gën a bëgg lu nit ñi bëgg ko bëgg na boppam waaye ba sañoon nit ñi dañ koy bëgg léegi nag li leen nit ñi bëggee yar moo ko mën a def ci yow boo amul yar boobu noonu nit ñi duñ la mën a bëgg léegi-léegi di nga dem ba jàpp ne sax dañ laa bañ fekk bañuñu la waaye yaradiku gi nekk ci yow moo tax nit ñi sawartuñu di doxal ak yow ci yenn mbir yi ba atta sax am na ñoo xam ne dañ ñaan da ngay dégg ñu naan j'ai pas besoin des autres pour vivre mieux vaut être seul que mal accompagné nangam ak nangam fekk ñoom ci seen jëmmi bopp ñoo defaruwul defaru gu tax nit ñi war a mën a ànd ak ñoom kon boobu benn la ci conséquence yi beneen conséquence bi mooy di ngay dégg mag ñi naan ku yaruwul doo yor dara maa mën ngaa yara di ko yor waaye la nga yor doo ko jariñoo moo tax ñu naan doo yor dara ndax la nga yor da nga ko yàq. nit ki bu amul éducation amoo dara parce que mënoo nekk seen kër ñu yar la nga génn ci biti wane beneen jikko loolu de yaakaar naa ne moom mooy njëkk a ñàkk yara di ko gi ndax say parents mën ñu bàyyi seen yitte yëpp nekk ci yow di nga juddoo ba ni nga màggee
ñu lay conseil di la yar nga génn tey dajeeg Sëñ Matar wala kenn 10 ans ngay ànd ak moom mu yor beneen jikko nga topp ci jikko mais tamit àndandoo am na mais tamit mën nga ànd te doo yor jikkoom da gis nañ kaay yi bari na gis nit ñi ànd ñaan ci diw nii diw naa te fekk ni yow ma ngay àndal meloo ni moom loolu dafa am mais tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax topp ci tànku parents yi ñuy yaree ñu topp seeni tànk te bañ a topp mbedd mi moom ko topp yaa ngi ci erreur. solution bu ma gis mooy parents yi di passer plus de temps avec leurs enfants c'est-à-dire di yendoog ñoom di waxtaan ak ñoom parce que loo gis tamit waxtaan la xale nit mën nga ko yar sans nga pour autant que nga dóor ko wala dara mais ngay waxtaan ak moom di ko inculquer di ko dugal ci boppam bi ay valeurs yoo xamante ni fu mu dem même bu fekkee ne dafa ànd ak ku mel ni Sëñ Matar wala keneen ci mbedd bi mu yare di ko du jël éducation boobu dina yar boppam. waaw man loolu laa gis bu ko defee bu xale yi bu ñu génnee ñoom dinañ xam fi ñu jugee ak fi ñu bokk man loolu parents yi laa koy ñaan chaque jour ñuy toog ak seen doom yi di waxtaan ak ñoom ba pare sa doom tamit nga ñeme ko daal wan ko visage boo xamante ne daf lay ñeme nga xamante ni di nga mën a wax ak moom lépp ci àdduna bi daal ci dans la vie loo xamante ni du la nëbb boppam dina la wax lépp nga mën koy conseiller ba bu génnee du def erreur parce que kon ni ko sëñ bi waxee nee na kaso bi ñi fi nekk yaradiku mais am na tamit ñoo xamante ni ñàkk xam moo leen fay dugal ndax loolu lépp ci parents yi la bañ a waxtaan ak seen doom yi ba duñu xam léegi nag bu ko defee bu ñu génnee dañuy def rek je m'en fous wala tël dem rek noonu après nag ñu conséquences yi fekk leen si loolu daal laa ci amoon li may wax. boo seetloo parents yi duñu yar seen doom bu ñu nekk xale day bàyyi ba màgg bëgg ko yar te day dem ba doom yi day yilif waajuram fi moom bëri na fi moom. comme ni nee la wax rek sa doom booy waxtaan ak moom toujours dina la ñeme ba di la mën a wax yenn mais am na parents yoo xam dañoo yaruwul bay mën di yaraate c'est ça le problème. soo amee yaay joo xam ne yaruwul naka la lay yaree te moom mi ngi jàpp ne mi ngi la yaroo ko moom yaru la mais tamit mag ñu ñoo yarul ba mën a yar xale yi loolu mooy problème bi ñoom bu ñu yoree seen doom li ñuy njëkk a internat ba laay dem yari ji ko pourtant internat ba tamit mën nga faa jógee bon ñaata taalibe nga fi gis fi ñu jàng alxuraan ba ne ar di def lu bon te loolu yëpp affaire yara di ko indi xam nañ ndax dañ ni boo xamul munoo yaru si mën ngaa xam ba pare teg ci sa tànk ñi ngi nii am xam-xam xam li yàlla wax ba pare ñoom dañuy def lu leen neex te loolu affaire yara di ko la kon ki nga xam ne xamul ba pare di def kooku yàlla topp ko dara waane ki yàlla topp dara mooy ki nga xam ne dafa xam ba pare di def kooku la yàlla topp dara ñoom dañuy jaawale reewande ak wax dëgg mag boo fi tiim wax ko fi dëgg mun la dangaa réew pourtant mag ñi yaruwuñ te boo leen waxee dëgg ñu mer am na jikko yu nekk ci man yoo xam ne samay parents defu ko ci man maa xam ne lii baax na ma def ko am na loo xam ne def nañ ko ci man ñu ngi waxtaan ak man maa ngi bàyyi xel bu baax mais loolu yëpp lu parent def ci yow la nga appliqué ko wala nga bañ ko appliqué mbedd mi day yar mbedd mi dañ ne day yàq dëgg la mais day defar aussi des fois nga génn gis loo xamante ni c'est pas normal mais danga naan lii man bugguma ñaanuma yàlla def lii kon mbedd mi ngi yar nit daal boo bëggee baax di nga def lu baax di nga yaru boo bëggut a yaru nag kenn mënu laa yar. soxna Coumba comme niñ ko waxee sànq rek si ñàkkum yar bi lan la mën a jural ëllëg. waaw ñàkkum yar lim la mën a jural bari na parce que tey bu parents yarul boo génnee mbedd mi yar la te yaru mbedd moom jàpp naa ne du yar ndax musiba rek nga ciy jëlee man jàpp naa ne mbedd moom yarul mënut a yar sax nag. suñ borom dalay moo lay yar loolu boo ko déggee sens la mooy suñ borom mooy seet ku ko neex mu yaree ko nu mu ko neexee mooy seet ku ko neex mu may ko am yu ko ne mais bu fekkee dañoo delluwaat ci li waral mbir mi mooy parent bu nekk dafa war a yar doomam ngir buñ génnee ñu am comité bu solide ci yar loolu mooy mbir mi mais bu fekkee fexe nañ ba yar amut wala ci biir kër gi ni nga duñu xool ni ngay solo duñu xool ni ngay comporté woo duñu xool ni ngay waxee duñu xool ni ngay doxee di la bàyyi rek yar doo ko am léegi boo demee da ngay tasanteeg sa morom bu mel noonu léegi nag loolu askan wi sax lay sonal maanaam dootul doon kenn nit ku yaru waaye ay nit ñu yaruwut la ñuy doon léegi bu ko defee askan wi la ñuy sonal beneen am na tamit leneen loo xamante nii mu ngi yàq nit ñi muy éducation yi muy da ngay yar sa doom ba mu baax nga bàyyi ko ak lii muy téléphone mu nekk ci guddi di fanaane connecté wu bëccëg mu nekk ak yow ngay def ci moom ay valeur téléphone bi def ci moom ay valeur te valeur yi téléphone bi def ci moom yow mënoo koo contrôler kon faaw ñu bàyyiwaat xel ci doom yi nit ñi nekkee guddi gi ak bëccëg gi bu njëkk ba da nga daan gis xale dañ ko daan wax naan ko xoolal ci sa mag sàngam xoolal ci sa raq sàngam xoolal diw waaye léegi téléphone bi mooy exemple bi nga xamante ne moom la xale bi jël dootul xool ki nga xamante ni moo nekk ci biir réew mi sax waaye day teggi day renseigner
maanaam day génn réew mi nga xam ne ni ab rappeur américain lay bëgg wala benn styliste boo xamante ni du sénégalais wala koo xamante ni du doowul ci dëkk bi wala sax ku dëkk ci biir dëkk bi waaye di yàq nag dëkk bi di yàq xale yi ndax yaakaar naa ne su ma juumut sëñ Ablaat mosoon na ko wax benn célèbre waykat bi mu ko nuyoo mu ne ko li ngay yàq ci l'islam golo yàq ko ci toolu buur kon tamit dañoo war di fexe xale yi ñuy jël exemple ci nit ñu baax ñi boo bëggee lu baax da nga koy jël ci ñu baax ñi maam tamit génn gi ñuy génn ci mbedd mi di wax naan mbedd mi day yar xale bu yaroo bu génnee wane ko ci mbedd mi ndax nit mënta wane lu mu amut nit mënta wane lu mu amut ki yaru lay wane ki nga xam ne day tondoot nekk mag kooku bu yar amee ci moom tamit am na lu mu manqué muy teggin am na ay exemple yu mat exemple bu dee jigéen la moo tax duñ ko royloo ci Soxna Jaara bi mu nekkee ak Sëñ Tuubaa bi laataa muy am juróom-ñaari at la Sëñ Tuubaa commencé di naafila guddi li ko waral mooy moom moo ko doon wax naan ko góor yàlla yi kat dañ daan fanaane di naafila dañ daan fanaane jàng Alxuraan mu xemmem loolu léegi loolu lay jugaale loolu la màggaale loolu la xam moo tax mu doon nit ki mu doon léegi yow da ngay jël sa doom yar ko ci fecc da ngay dégg sax ñu naan la feccum liir bu neexee nday jaay jàpp ci mbagg ya léegi lan moo tax nga koy yar ci fecc léegi xale bi maam bu commencé jàng taxaw rek ci lañ koy commencé feccloo te fecc bi gën a garaaw nag lañ koy feccloo muy tëñax la jigéen buy boo koy tànn ngir soxna xoolal ci waajuram nga xool ci waajuram non loolu gëwuma ko parce que jur non buy dañu guy dina jor xattax dégg nga yooyu olof mën ngaa juddu sa yaay mën naa baax yaru mel ni ko neex yow mii doom ji nga yabaatee réew ba dof booba léegi ñu ngi wax naan yàlla sax moom mooy yar lan moo tax ñu utiliser moo boobu ñëwoon naa ci début waxtaan bi nit ki mën ngaa juddu sa yaay yar la nga génn doo yaru chaque jour ni nit boo koy takk da ngay dem xool ca yaay ja baax nii naa nga dem takk xale bu jigéen ba mu mel noo xamante ne yaay ja sax xamul jikko yooyu ci moom et pourtant yaayam dafa yaru loolu man pour man ay wax ju tegu fu ko neex la rek. parce que tamit yaay ju baax day rôle boo xamante ne lay jouer ci doom ndax dañ koy wax yaay dafay jouer rôle ci doom ndax nañ ko xool ci Jésus par exemple ndax ñëwuñu rek jox ko n'importe quel yaay dañoo ñëw tànnal ko yaay koo xamante ni soxna kon maam jaar kenn mënu koo dab ci jigéen moo tax doom yi baax rek la jur loolu tamit day jouer ci doom yaay ju baax day jouer ci doom moo tax à chaque fois ñu naan booy jur doom dama tànnal ko yaay ju baax ndax mu ñëw fekk koo xamante ni day war mbaam nga ñëw takk ko doom ji bu juddoo war mbaam loolu la man loolu laa am. bon man loolu li ma ciy wax mooy jàpp naa comme référé wu ci yaay ji baax na wax ci nouvelle technologie ak yooyu mais jàpp naa ne li ci ëppoon solo sax mooy wax nit ki moom maanaam ban intérêt la am ci yaru loolu lu mat a bàyyi xel la. damay tontu ci ñaari côté yi ngeen waxee xam nga dañ naan kéwal du tëb doom ji bët dëgg la. loolu maam waxu olof la waaye chaque règle a des exceptions ku ne xam na ni ñax bu wow mën naa lakk bu tooy nit ki mën comme kii ni mu ko waxee ndey ji mën na baax ndey ji mën na yaru doom ji jub yara digo buñ naan boo bëggee doom ju baax demal nga tànn ndey ju baax est-ce que yow may tànn ndey ju baax nga c'est des choses yoo xam ni maanaam yu ndaw a ndaw la yu ñu dul bàyyi xel te dafa mat a bàyyi xel boo baaxee am ku baax am nañ yaakaar ni boo juree doom dana mën a baax mais bu fekkee da ngaa desee ak yar bëgg a takk ko yaru doom ji moom faaw mu jël ci moom jël ci yow ndax seetu la mu jàkkaar loolu rek lay wane. xam nga sëñ Pape loolu dama la ko indil ci sama introduction dama la wax ne la maam niñ la tànnloo ndey ju baax noonu lañ la ko tànnloo ci góor bi ñuy tàmbali boo xoolee loolu laa la wax te it maam kéwél mën tëb doom ji bët loolu yàgg nañ ko dégg gis nga dafa am benn wax ju olof wax bu am solo dani boo jaaree ci yoon sa maam bu jaaree ci yoon dëgg jamu ko sa baay jaar fa dëgg jamu ko nga jaar fa dëgg jam la yaa teggi yoon kon tamit teggi yoon bi mën naa doon maam comme ni ma la ko waxee ci tàmbali mën naa doon ci mbedd mi mën naa doon ci biir kër gi ndax mën ngaa yar sax ci biir kër gi ak comme ñun suñu milieu de vie ni mu mel mën ngaa yaru ci biir kër gi am loo juban loo dëngal léegi nag loolu dama ne la am na téléphone mu ngi ci xool li nga war a xool mu ngi ci wax li nga war a wax mu ngi ci. maanaam man li ma bëgg a wax ci côté boobu booy dañ naan redresser l'arbre quand il est encore petit. garab dañ koy jubbanti ca tooy ba. tey boobu doo fekk garab bu niim gu dëgër nga bëgg jël say loxo ngadd ko bëgg mu daanu comme garab gu tooy ni nga koy ngaddee kon bu nit ki
buñ ko yaree ba ci biir mu génn yaradi ko yar ba ci biir moo des il faut que ñu xam ni maanaam construction bu baaxee lu ko màbbal du yomb valeur yi ñu war a jox xale maanaam dañ ko joxatul gis nga booy xoolo léegi li ñu jàpp xale yar mooy lan ku la mag bu loo yónnee na nga dem loolu lañ jàpp ni mooy yar muy benn beneen bi mooy man sa ndey laa wala man sa baay laa su ma la waxee dara waroo cee teg baat ñaar ñetteel ba mooy boo gisee nangam bu ko jël boo gisee nangam boo gisee nangam ñu wax foofu rek yam ci xam nga loolu ñu ko tere yëpp baax na lañ ko digal yëpp baax na mais topp ñu ko ba inculquer loolu noonu ci moom. yow mi jox exemple ci mag ñi da ngay gis mag ñi dañ daan nekk seen kër kilifa nekk fa ay fanweeri at ñu soog leen a génne. ñu soog leen a jox ndigal ni leen yeewi nañ leen. parce que maanaam ak yar dafa laaj ngay topp nit ki di ko tàggat di ko xool di ko tàggat ay ati at. nga xam ne dana dem ba maanaam li nga koy wax rek la xam li nga koy fi nga koy joxoñ rek la mën a xool li nga koy tudd rek la mën a dégg mooy tax bu génnee leneen luñ ko mën a wax moom la ñuy wax naan comme bu doon logiciel dañ naan système incorruptible kenn mënu koo corrompre. mu dëgg génn ba nga ne ko pomme bii moo gën a saf suukar banaana bu mu gëm ko parce que xam ci banaana la dund ci la màgg ci la yaru yar tamit noonu la ci noonu la mel kon yar bu génnee boo génnee ci biti xamadiku yar baa des. dañ naan yàlla nag mooy yar dëgg la ndax lépp loo gis loxo suñu borom mu nga ca waaye nag bu ñu fàtte ne suñu borom ci turam yi dafa am tur boo xam ne moom la ñuy woowee l'arbitre yàlla day sàkk ni la tànn naa bu baax tànn naa bu bon jox naa la xel nga mën a distinguer le vrai du faux le bien du mal à toi de choisir mais nag sache que boo choisiree tu en subiras les conséquences que ça soit positif ou négatif faman ya'mal misqaala zarratin xayran yarahu faman ya'mal misqaala zarratin sharran yarahu kon yàlla moom daa noppi ci jugement bi ba pare dañu kenn ku ci nekk am na ñoo xam ne dañ leen leer ni dañuy toog mu ni man de bu ma yàlla baalu safara laa jëm nga xam ne kooku il avait choisi son chemin da nga gis koo xam ne danaan man de wax dëgg yàlla li ma yàlla di digal yëpp ma ngi ciy góorgóorlu am naa rafet njort ci sama bopp nga xam ne kooku aussi il a choisi son chemin maintenant yàlla bi ñuy wax yàlla moom ba mu la joxee kàttan jox la xel jox la fan dalaa bàyyi nga choisir nag lan nga war a mën a def boo yara di ko yow lay duma boo kiiwee yow lay duma maa ngi tuub ndax bu ñu tegoon ndab ñu war caa lekk man ma ñëw nii xiifuma du ma lekk fekk yow nga xiif bay bëgg a dee ndax da nga ca lekk. dinaa ca lekk. da nga ca lekk da ngaa xiif. kon lekk ba dalaa amal intérêt. amal na ma intérêt bu baax. waaw kay yaru bi nag maam noonu la amalee intérêt maanaam yow sa waajur même bu fekkee xamul maam naka la war a yaree wala am na ak cofeel ci yow ba mënu laa yar. mënu laa yar mais nga nekk xale bu ndax xam nga loolu ci xale lay commencé xale moom lu mu xamul rek xamu ko tey xale bu demee ba am 7 ans nga bëgg a changer jikko bi des fois nga gis nit ñu jox ko nit mu ne kii mënulu ma ko dara parce que yàqu na ba pare dañ koo yàq parce que dañ koo yarul moom moo tax yow mi nekk ak moom bëgg koo yar loolu problème lay doon. xam nga li ma la ci wax ci exemple bi lekk bi nga ciy lekk da nga caa am intérêt nga ne ma bu baax kon yaru bi nit ki di yaru da caa am intérêt maanaam moom bu mu xool ni samay waajur yaruñu ma wala nangam ak nangam wala ci mbedd mi laa nekk nangam ak nangam yooyu noonu moom li muy xool mooy ban intérêt la am ci yaru. référence mooy Sëriñ Tuubaa ku mel ne man fa laay jëlee référence boo xoolee moom bi mu ñëwee dafa fekkoon nit ñi di jàng ak di jàngale sëriñ si fi nekkoon di jàng ak di jàngale mu nekk loo xam ne lu am importance la jàng ak jàngale waaye dafa am lu ko ëpp importance muy jëfe mooy li nga wax sànq gis nga jullit mënta doon jullit tant que doonut ab pratiquant ginnaaw ba mu gëmee dafa war a doon nag ab pratiquant bi mooy na fexe nu muy jëfee mooy li ko yonent bi waxoon ne ko rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi dasi faxat na nga yar sax njaboot ci yitte te bañ leen a yar ci ak jàng ak jàngale kese léegi nag yar googu noonu yitte googu xale bi mën na koo am mag mi mën na ko am ndax boo xoolee comme ni ko Pape Thiam waxee maam bu ñu jaxasee lu baax ak lu bon suñ tuwaa dani yàlla daa rëdd ñaari rëdd daan lu baax a ngi lu bon a ngi dani yàlla suñu borom mi leen sàkk dani moom du leen mës a boole daan ne lu baax ne du mës a fekk si lu bon ne du mës a fekk si lu baax daan ne doomu aadama ci dëgërëb boppam mu ne moom mooy boole lu baax ak lu bon waaye lu muy jariñ moo lu muy indi nag mu ne mu mel moo wax leen nag boole lu baax ak lu bon lu mu mel mooy nga jël sa yow mi ràbb sa ngunu ba mu fatt nga dugal ci ay ginaar boole kooku ay siiru mu ne loo fay fekk ñu ne ko ay yax mu ne da ngeen yar seeni siiru boo leen bëggee bari ginaar kon yow sa jëm bopp sa jikkoy bopp yi nga xam ne ni moom nga am ci lu baax ku nekk xam nga ko ndax fi mu toll nii
ku ñu naan da ngaa baax boo wéetee xam ndax da ngaa baax wala da ngaa bon léegi nag sa jikko yu baax yi nga xam te ni yow suñu borom def na ko ci yow ci ngay jël nag di ci góorgóorlu di ci nërgën sa bopp di góorgóorlu ba suñu borom def nag yeneen jikko yi fekk si la ndax Sëñ Blaat dafa waxoon ne lu baax ak lu bon lu baax boo ko saa soo jëlee benn maam mu ngi mel ne nga jël julli di julli bu yàggee julli da mboolem lu baax dañuy dajaloo dañ ne julli dafa demoon ci Pape Thiam te boobu ba tey gisuñu mu ñëwaat nañ dem xooli nu mu fa nekkee léegi koor ñëw daal ne moom mooy xooli loolu bi koor accès xool ne Pape Thiam dafa teral doon julli mu des fi nee na bu subaa ñu dajawaat leneen daal ne nañ demaat nee na buñ demee ba mu yàgg nag nit ki loolu moo koy fondé mu baax moo dafa tombeeg li sëñ Touba waxoon sëñ Moussa Alima Gueye daan ne daa woote woon ab jotaay sëñ Moussa Alima Gueye dafa gaawoon a mer sëñ Touba woote ab jotaay daan ne xol doomu aadama ngi nii daal di rëdd ab rëdd daal ne xol doomu aadama ngi nii daal di tomb ay tomb yu bari daal ne mbooleem jëf yu bon yaa ngi nii mbooleem jëf yu bon yi daal ne bu fekkee da ngay jëf ju bon day ñëw di def ab tomb lëndëm ci sa xol bu yàggee xol ba day fees dell ak lëndëm mu ne bu fekkee nag da ngay def lu baax day tomb leer bu yàggee mu fees dell sa xol noonu sëñ Moussa Alima Gueye nee na ci laa jaaree am ak leeru xol ba dootuma mer nga xam ne kon yow da ngay jéem a góorgóorlu ci comme waajur yu yaru la yow bëgg ngaa yaru da ngay jéem a góorgóorlu di roy ñu baax ñi di yaru di jël exemple fu baax. boobu ba léegi ñoo ngi waxtaan ci wàllum ay yar génne nañ fi cause yi argumenté nañ ko conséquences yi tamit naka noonu ku nekk wax nga ca xalaat léegi dañuy jàll ci li nga xam ne mooy dernier point bi muy solution maanaam ci lan lañ mën a sukkandiku boo doolee li nga xam ne mooy yar bi ci ndaw ñi. man damay wax parents yi ñuy passer plus de temps avec leurs enfants di toog ak ñoom di leen déglu surtout loolu tamit di déglu sa doom di waxtaan ak moom. di wax ak moom ba sa doom ñeme la daal parce que lépp ci cadre ñeme la nga xamante ni di nga ko mën a rectifier bu defee bêtise sax boo xamante ni génnul boo waxtaanee ak moom dina la mën a wax nga guider ko daal kii ko ci yoon bu baax man loolu ba tey ci parents yi laa ko ñuy toog ak seen doom yi di waxtaan ak ñoom léegi loolu tamit bu ko defee ñu bàyyi ci xel bu baax daal ngay waxtaan ak sa doom di ko xamal àdduna tamit parce que loolu moo fi manqué parents yi comme li ci bari comme par exemple dañuy yar seen doom te duñu duggante ak ñoom ci thème yu bari di leen conscientiser par exemple di leen wax téléphone baax na ci xale tamit mais tamit mën na la lor ci sa àdduna gis nañ ko fi fan yi ci yooyu di xew vidéo yooyu yëpp ñàkkum yar moo koy def ci nit loolu tamit dañ cee war a bàyyi xel lu baax a baax parents yi tamit jël seen responsabilité parce que man lu ma mënti wax rek parents yi laay kii fautif daal man loolu laa am ci lan lañ mën a sukkandiku liñ mën a sukkandiku pour ñu yaru bari na ñuy waxtaan ak suñu ay doom mais nekkul tey jii am naa rakk boo xam ne man mii war naa koo mën a yar gis naa ko mu def lu dul noonu nekkul sama yaay rek moom moo ko war a yar mën naa def lu mu yëgul mais mën naa def loo xam ne man mii yëg naa ko ma tijji ko sama kanam di waxtaan ak moom di ko wax lii nga def nii waroo koo def lii wëg lii sama yaay su la gisee lii wëg lii wala yow bëggoo ñu lay dégg ci yenn yi xam nga loolu tamit kon yow yaa ngi koy yar yow mi nga xam ne yaa nekk magam mais parents yi ñu ngi yar lu ñu mën a yar mais tamit ñuy waxtaan comme li Ndella wax tijjuñu kanam yi nga xam ne loo mënti def di nga ko mën a wax sa yaay comme ça mu teg la ci yoon parce que sa yaay sax nag bu la yaree ndax yar gi mi ngi commencé ci mu tijjul la kanam di la wax ni la bul def lii bul def la bul def lii defal nii kon bu boobaa di nga xam ne sa yaay mi tijji na kan ndax mi ngi ñëw di waxtaan ak yow kon yow bu boobaa yu bari mi ngi la koy diggal di nga ci bàyyi xel pour nga mën a yaru. maanaam lu ñu war a mën loo xam ne war nañ ci war a mën a sukkandiku ngir dooleel yar bi déjà dafa am leer rek lu simple rek loo xam ne maam yaakaar naa ne mën na koo saafara mooy di susciter intérêt nit ki ci mu yaru tey nit ki yow maam ñu lay xamal boo yaroo ana lan mooy njariñ li tey damay jël misaal ci yaay bu ne bu yóbbu doomam école day jàpp ci loxoom naan ko boo demee na nga jàng na nga góorgóorlu na nga jël paie boo màggee doon député wala nga doon ministre wala nga doon président jëndal ma oto tabaxal ma kër nangam ak nangam di ko wax di ko inciter à ce que mu ami ëllëg une belle vie yaa ngi koy wax ay kër yu am piscine ay kii loo bëgg jëndal ko sa bopp genre yooyu noonu foofu ngay susciter intérêt pour mu jëm nag ci yoon woowu noonu wóorul ndax dana ko am du ko am mais tey jii nii à la place de loolu noonu bu fekkoon da nga ko buux ci di yaru yow de boo yaroo boo defee nii boo meree nii ba ñëpp naw la da nga am
sak ci sa kanami morom man mii sa yaay danaa am sak dana tax fu ñu la tuddee danaa kontaan nangam dana tax sa doom dana sawar même bu dul pour boppam dina ni bëgg naa lu neex sama yaay kon dinaa fexe ba jéem a yaru ndax su ma yaroo sama yaay dana am lu ko neex kon fi ñu jëmalee yoon wi foofu maam dafa doonul foofu dañoo tegg yoon wi jëm feneen dañoo jubale ci intérêt ak ci avenir ak ci ay banneexu àdduna waaye jëmewuñu ci njariñ waaw kon bu ñu tourné woon xale yi jëmale leen ci li leen di jariñ te li leen di jariñ mooy lan mooy ak yar gu mat sëkk yar bu ko xale amee nit ku mënti am ak yar dana jàng bu baax dana liggéey bu baax te dana am maanaam kóllëre gu am solo ci digganteem ak nit ñi koo dégg ñu ne la dañ koo fal poste mu këpp kees ga daa yarutoon mënoon naa jël PD waaye moo sàcc xaalis ba lu tax parce que yaruwut pas parce que da doon jël ndaare parce que ku jël ndaare moom sama classe gi jël ndaare duñ yegg ci poste yooyu ñiy jël pee ñoo fa yegg bu ñu paree këpp kees ndax dañoo desee yaru waaye nag ku mel ni suñ baysaar nga xam ne daa yaru jëlul pee certes àggul te fa ñuy këppee kees certes mais bu doxee ñu naw ko bu waxee ñu naw ko te ku am looy laaj mbaa lu bëgg da nga ñëw ba ci moom laaj ko ci xalaatam mu wax la ko loolu ak yar moo koy may nit te loolu moo ëpp solo àdduna ak alal ji nga xam ne moom la ñuy xool. waaw lu ñu mën a sukkandiku pour dooleel yar gi maanaam parents yi comme ni ko Fama waxee rek ñuy woo seen i doom ibbil leen seen i kanam pour ñu mën a waxtaan ak ñoom ci lu bari ci àdduna bi parce que tamit boo jëlee sa kanam gi tëj ko tëjee ko sa doom di ñàngal du la ñemee yenn wax yi day dem def bêtise dem ñoo toog jàpp ñàmburam ah lii de su ma ko waxee sama yaay dina damay rey kon naa noppee na pat ak moom xam nga tey kon parent bi tey def na erreur bu rëy parce que sa doom doo ko ñëw rek nekk def gendarme ci kanamam da nga ko ibbi sa kanam mu am fitu wax la yenn wax yoo xamante nga jox ko ci conseil boo xamante ni bu ci jógee dina ne sama yaay waxoon na ma lii kon nan su ma génnee naa bàyyi xel ci lii kon su ko defee bu génnee rek bu bëggee def dara ci lu bon rek danaa day xaar sama yaay waxoon na ma lii kon naa doxee nii man jàpp naa daal ñu indiwaat éducation de base dafa am solo ci doom yaay di waxtaan ak seen i doom ci lu bari ci àdduna bi parce que tamit bu ñu bàyyee rek ñu génn ci mbedd bi ay kii di mu wax sànq mbedd mi day yar mbedd mi yarul man jàpp ma ne mbedd mi day yar mbedd mi yarul parents yi ñoo war a yar. waaw xam nga yar gi fii ñu toll ñun Sénégal maam dañoo am ay exemplaires yu doy sëkk sànq loolu laa doon wax fi mu toll nii sànq indi naa la ku mel ne sëñ Bay Jaxate nga xamante ni moom dèjà moom moo waxal boppam ne Bamba dañoo yar ba ñu amug yar te dóoru ñuy yar maa sant Bamba nga xam ne kon ki lay yar ba nga am li nga bëgg lépp àdduna ak laaxira te tegu lay yar kooku dalaa jox nga ngën gi nga ñaay léegi nag kooku ci jëm boppam dafa doy exemple ci lépp ndax boo xoolee lu bari ci ndaw bi Sëñ Tuubaa wax na ak moom boo demee ci tësa ut sixaar di nga ko gis nga ñëw ci sixaar bu gàtt ci kunkaati man nga xam te ni damay wax ne téere boobu gàtt gi mu gàtt ak xase go gàtt gi mu gàtt ak njariñ gi ci nekk dañ ko war di fexe di ko jàngale suñu école yi nga ñëw ci sixaar bu gàtt ci buntu bu mujj bi mu naan la tastahin bi risqi is rabbul wala mutaxafizun risqa lazi yatahallamu nga naan la yow mi nga xam te ni yaay jàng nag bul bëgg wërsëg ndax yàlla buur bi mutakafilun aji warraa kun la ci wërsëg gi nga xam te ni kuy jàng la léegi nga gis sa doom day jàng ba pare bëgg a am wërsëg te loolu mënta nekk en même temps maam nga am xaalis di jàng loolu fii Sénégal suñu borom mayewu ko fi nga ñëw ci biir sixaar boobu ba tey mu naan la wajal ilaahi li diini yi mutahafizan na nga ragal yàlla ci diineem ji di aju góorgóorlu islaa yanaanu xilma xaasim mujrim al mujrim mu ne la kàccoor nag moom du am xam-xam Sëñ Tuubaa loolu la wax nee na koo xam te ne ab kàccoor la du am xam-xam mu ñëw ci góor gi daal ne la naa in kawaay fa na nga moytu jigéen jànq ji wal xawaani ak jeeg ji waxtasim na nga leen beru daan ne itadnu mina radan laa tas la mu daan ne képp koo xamante nag mu ngi jege ñooñu du mucc ci alkande daal dem ba ci fin bi mu ne la tastari dunya bi uxra yaa fata man baa nuuran fa bi du jaa fasa yen damu daan ne la yow mi nga xamante nag yaay ndaw mi bul jël sa àdduna jëndee ko alaxira ndax lan mooy képp koo xamante ne jaay nga leer jëndee ko ak lëndëm di nga ko réccu kon loolu mooy fi ñu war a delluwaat mooy ci njàngalem sëriñ bi waaye njàngalem mag ñu baax ñi nekk ci réew mi ndax kat ñun xaaraan waruñu ku say ndab ne buut loolu làmb daj ko loo soxla am ko waroo xaaraan ci kenn ci dara kon nañu bàyyi pays européens yi ñuy roy tey roy suñuy mag ñu baax ñi loolu mooy solution bi nga xam ne moo gën ci ñun kon loolu foofu lañ ko mën a yemale. ndax Sénégal ëllëg mooy xale yi te it mënuñoo bañ a am liñ bëgg li fekk yaruñu ndaw ñi
kon nañ góorgóorluwaat ci yar ndaw ñi di la sant ak ñi ma bokkaloon plateau bi yëpp di leen jaajëfal ci kàddu yu am solo yi di siyaar bu baax ñëpp ñi nga xam ne ñooñu doon seetaan di leen sant bu baax a baax di jaajëfal sëñ Lamine Mbacke mu sëñ Mbacke Madina nga xamante ni mooy borom télé bi di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu ba li mu naa la liggéeyal suñu Tuubaa lépp suñu borom àggale ko di siyaar bu baax jëwriñ sëñ Ndongo ak soxna Awa Ñaan ñu ngi lay siyaar ak mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci télé bi di Madina TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax seen liggéey am na solo di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. sama mot de la fin moom may wax rek xale yi ñu amaat yar commencé ko ci sama bopp ñi ba mu jëm kaw ak ñi nga xam ne sax maa leen mag ñu yaru daal te xam ne yaru lu am solo la. àdduna bi moom boo fi bëggee nekk bëgg a dund tranquillité dangay am yar am ak taalibe ci la lépp xaj daal yar daal lu mu la xañul ñàkk yar lu mu la xañul mënu la koo may. di tàggatoo ñi nga xam ne ñooñ doon seetaan di nuyu ñi nga xamante ne ñoom laa bokkaloon plateau bu baax. di nuyu sama caméraman bu ñaawul bi di leen wax ni daal seen émission bi am na solo waaw parce que télé yi tamit dafiy baax comme que xale yi léegi amatuñu jot ak parents yi pour mën a toog en famille lii da ciy baax ndax xale yi bu ñu duggee ci internet bi dinañ mën a gis yu mel nii bu ko defee même bu leen seen parents yarul sax bu ñuy seetaan yi dinañ mën a bàyyi xel bu baax a baax daal ci àdduna bi parce que tamit boo yarulee ci kër gi boo génnee mbedd mi yar la te loolu lépp am solo loolu daal di remercier tamit télé bi Madina TV parce que li ñuy def tamit am na solo thème yi boo ko dee def day tax xale yi bari dinañ rectifier wu daal li ñu doon def sax dinañ ko bàyyi dinañ déglu xam àdduna loolu daal laa am lu may tàggatoo. waaw dañuy tàggu ñëpp rek di tuubal suñu borom di tuubal maam suñuy wasila waaye di tuubal it maam ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci kàddu yi ndax wax moom daa yombut léeg-léeg nga wax njariñ léeg-léeg nga wax loraange te da ngay wax loraange te njariñ nga ci jublu woon fekk maam ak loraange la nga wax kon maam lépp loo xam ne dëng na ci rek ñu ngi koy tuub danoo maam gàtt xam-xam ba noppi ñu invité ñu invitation boo xam ne maam la thème ba dafa am solo te ku ñu woo ci lu am solo lu nekk war nga caa dem te sañ nga caa dem moo tax ñu ñëw maam kii ci émission bi waaye du woon xam-xam du woon dara waaw kon mboolem loo xam ne wax nañ ko ci te mu dëng rek ñu ngi tuub bu baax di remercier soxna yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi di leen ñaax tamit ñoom it yi nga xam ne du ma daan leen tooñaale tuuti waaye yi nga xam ne ñu ngi koy soloog yooyu noonu buñ ci mënee góorgóorlu bu baax maam jotaay yeeg toogin yeeg yooyu noonu gën a taaru col ko gi gën a taaru ndax loolu la suñu borom digal waaw ñoo ngi sant ñëpp di sant waa émission bi di sant caméraman bi di tuub bu baax nag tey jéggalu. waaw man sama mot de la fin mooy que ni waaw di def rafetlu émission bi te xam ne lu am solo la parce que tey nii li ñu def nii comme ni ko Fama waxee rek parents yi amatuñ jot pour éduquer. waaw dinañ bàyyi xel ci li ñuy wax bu baax a baax di leen jaajëfal waaw di rafetlu émission bi trop sax parce que lii lu am solo la nekk ci koñ di initiative bi lu rafet la pour yeewaat jeunes yi waaw. yéen a ngi woon ci seen émission ñun ak yéen ñu ciy waxtaanee li nga xam ne mooy yar ñu ne ci ànd ceeg ay jeunes yu dëkk Hersent yu am ay yar ami teggin bëgg seen gox ba tax na dañ leen di jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal suñu caméraman yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ak suñu réalisatrice ñoo ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax di leen jox beneen incha allah ji beneen